Dégo ci diganté réew Mauritanie ak kërup islamique bi yëngouti yokouté kërup ligé kay mom sen bop ñom nak ñoo fasiyéné rek financiel Mauritanie wala mi nga xamné mo fëyté ci projet ténub gaz bi nga xamné mom ñuy wax Maimim El Kabir ñu ñëw ci njitu réew bu Mauritanie bu jëk bi Mohamed Oul Razo Mohamed Oul Abdel Aziz mom nak ngañ na téré bi nga xamné mom lañu ko téré mu amal janno ko taskatu xibaar yi fi ci bir Nouakchott ba mujjé ko def ci bir kërëm appelal ci capital bu Nouakchott lolu ko waxtaan ab xalaat seeni borom don ci waxtaan bi nga xamné mo dem ci li nga xamné mom ni ñi wax li di doxalinu pa atté ci walu sharia ci Mauritanie am bokké xarit yi jeer lañ def niñ ko waxé won ci bopu ka xibaar yi de Khatim Dego ci diganté réew Mauritanie ak kërup islamique bi nga xamné moy yëngu ci yokuté kër yi mom seen bop yi ñom dal dinañu rak Dego ak réew Mauritanie ci né dinañ leen ap financiel seen walu wi nga xamanté nak mo jëm ci projet Maimim bi nga xamné moy ténub gaz bi fën ci diganté réew Mauritanie ak réew Sénégal kër gi nga xamanté nak moy kër gi yëngu ci walu coparop islamique mom nak ak banque le bo xamanté ni da fay yëngu ci yokuté kër yi nga xamanté nak ñoo mom seen ap bop mom nak jamono ji ci Dego bi nga xamné Khatim nako ak réew Mauritanie dina nak fexé rek financer fanup Mauritanie wala walu wi nga xamanté nak mom la Mauritanie mom ci ténub gaz bi nga xamné mom ni wax Maimim mudi nak ab Dego bu am solo bo xamné ko amalé ci Jedda ci réew Arabie Saoudite mu melni nak financement bobu dinañ ko dox ci fi ak at mi ñu jëm ñu fatino ko nak ci kër islamique bi nga xamné moy yëngu ci yokuté kër yi mom seen bop dafa ëmb rek ci mbotay yi nga xamanté ay mbotay yi kawé la ji yëngu ci walup copar ci réew islamique yi niñ ko waxé won ci bop xibaar yi jitu réew Mauritanie bu jëk bi di Mohamed Oul Abdel Aziz amal na nak ab janno ak taskatu xibaar yi demb ci bir kërëm mom nak ci janno bi xamné na né amna lu bëré lu ko metti ci xatal bi nga xamné mom lañ ko xatal ci hôtel yi nga xamné ñoo né ci Nouakchott ba mënu fa amal ap jannom gis na ni nak nguur gi né dañu ko yakal ci fan wépp Oul Abdel Aziz nak léral na ci janno bu dafa nak taskatu xibaar yi xamlé na né parti politique bi nga xamné ñi waxe IPR doon parti nguur gi xazwani nak limu ci bëgg moy dal parti bi déllu ci ay loxom lolu nak du mëna né ndax nak japp na ni chartu parti bi ak yoon sax mayuko ngir parti bi déllu wat ci ay loxom ci cadeau yoy nak ki nga xamné mom moy yo cadeau ka nguur gi di jëru ñu denk walu ko juntu way ap dem ak dik ci réew Mauritanie di wéw ci turuk Mohamed Oul Mohamed xamlé na né mom jitu réew bu jëk bobu li di Mohamed Oul Abdel Aziz kan terwo ko ben yoon mu amal ap jannom ak taskatu xibaar yi fi ci Nouakchott wala ci hôtel yi way itam santu ñu ben ap kër yi tasare xibaar ngir ñu bañ ko génné wala ñu bañ ko top lolu nak japp na ni dara amu ci te itam japp na ni ken itam sofantalul wala ken xatalu ko ci li nga xamne moy janno bom nga xamne mom la doon def ak taskatu xibaar yi ñu dem ci leneen ci xibaar ak njitu kër gi nga xamne mom ni yow hapa di kër gi nga xamne mom moy top lepp lo xam dafa jëm ci walu tasare xibaar fi ci Mauritanie mom xamle na ne nak ñom téré wuñu benn këruk tas xibaar wala benn kër go xam day tasaru xibaar mu jël li nga xamne wala mu jallale li nga xamne mom moy janno bi njitu réew bu jëk bi di Mohamed Oul Abdel Aziz doon amal nak demb mom njitu mbota mom njitu kër gi le di Hapa Hamoud Oul Mohamed xamle na ci janno taskato ka xibaar yi ne nak mi ngi sakku télévision yépp ak ñi nga xamne ñoo yëngu ci walu tasaru xibaar ñu indi lenn lo xamne day firnde rek ne wa Hapa ñom ñoo len ay ñu jallale li nga xamne mom moy janno bi nga xamne mom jitu rew mi doon nako def demb ak taskatu xibaar xamne nak la Hapa li len ñor moy top liggey yu taskatu xibaar yi ci rew mi way itam la Hapa dafa teunku ci li nga xamne mom la ko yoon may
ci ay kaddu ba tey ki nga xam ne mooy jëwrin di ñu dénk wàllub jumtuwaay ak dem ak dépki gi moom mi ñu dénk kaddu ka nguur gi Mohamed Oul Mohamed xam na ne nguuru ka Mauritanie moom nak dina yanu kon ab li nga xam ne moom la xamle ne mooy yéexaayub liggéey yoon wi nga xam ne moo war a lal Tam Cheket ak Zravia jàpp na ne nak li waral mu yéex bokk na ci yéexaay bi nga xamante nak def nañ ko ci xaatim bi nga xam ne moo waroon xaatim ci seen ab diggante wala déggoo bi nga xam ne moo waroon am ci seen ab diggante ak mbootaay bi nga xam ne moo war a topp liggéey bi loolu nak jàpp na ni daanaka dañ ko yéex ab xaatim moom Oul Mohamed xam le na ci jànnu bu defoon ak taskatuk xibaar yi ne nak njuumte yi mel ni nguurug Mauritanie da ciy jël ay leçon waaye itam dafay nangu ne juum na loolu nak bokk na ci li nga xam ne kon nguurug Mauritanie da koy def. Ñu ñëw ci kaddu yi ki nga xam ne mooy jëwruñ ñu dénk wàllu koppar yi ak koom-koom ci Mauritanie Mohamed Lamine Oul Zahabi moom xam le na ne këru yi mag yi nga xam ne ñooy lijjanti wàllu koppar kon bu fekkee dañoo leeral ne Mauritanie dafa am ay bor wala bu fekkee dañoo leeral ci lu jëm ci fànn woowule jàpp nañ loolu du lu bon waaye dafay wane ne Mauritanie mi ngi ci yoonub yokkute te itam mi ngi def kemtalaay kattanam ngir mën a rek jéggi bor yooyu le Oul Zahabi nag xam le na ci jànnoo bu mu defoon ak ñi nga xam ne ñooy ndawuk pencub ndawuk penc mi ñi nga xam ne ñooy ndawal ak penc mi ñi assemblée nationale xam le na ne gafa gi nga xam ne moom ñuy jagleel wàllu payoor bi ci réew mi xam le na ne am na lu bëree loo xamante ni yokku na ci ndax ginnaaw bu ñu yokkee liggéeykat yi nga xamante ni ñooy liggéeykatu réew mi ci jamono yi ñu weesu bokk na ci lu tax jamono ji li ñuy financer ci gafa gi gën a yokku leeral na ko nag waaye xam le na ne am na ñu yéene ñoom nguur gi ngir yeesal li nga xam ne moom mooy payoor yi. Oul Zahabi ba tey dinañu desandi ak ay kàddoom ci jànnoo bu defoon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawal pencum assemblée nationale ci lu jëm ci gafa gi nga xam ne moom la ñuy jagleel payoorub ñi liggéey ci wàllub wér-gu-yaram xam le na nag ne li nga xam ne moo ne ci gafa gi du leen may ngir ñu yokku payoorug ñiy liggéey ci fànnub wér-gu-yaram fii ak ñaari at ba ñetti at leeral na nag ne am nañu yéene ne bu ñu yokkee li nga xam ne mooy gafa gi am nañu yaakaar ne dinañu yokk li nga xam ne mooy payooru ñuy liggéey ci fànnub wér-gu-yaram. Ñu dem ci bésuk fukk ak juróom-ñetteelu fan ci Europe décembre di yemook bés bi nga xam ne moom ñuy jagleel di ko màggal la Coupe Arab ci àdduna bi wërgal këpp nguurug Mauritanie nag kër jëw na ñuy dénk wàllub Tchada ak cosaan doon ko màggal nag ànd ci ak kuréel yi nga xam ne ñooy yeesal làkku arab fii ci Mauritanie ñu jàpp ne nag làkku arab làkku réew mi la waaye itam doon na làkk boo xam ne làkk bu am solo la àdduna bi wépp doon ko màggal ñu ànd ci ak Fatim Fall. Fukki fan ak juróom-ñett ci weerub décembre yamook bés ci àdduna wërëngal këpp bi ñuy màggal kàllaame arab réewub Mauritanie a bokk ci réew yi nga xamante na ne màggal nañu bés bi ñu jagleel kàllaame arab jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub Tchada dénk ko itamit wàllub artisanat amal lëkkaloo ak kuréel gi nga xamante na ne ñoom dañuy faral di yëngu ci lu mel ànd ci itamit mbootaay mi ëmb liggéeykat yu réewub Mauritanie ci Nouakchott nañu wamale lël goo xamante na ne dañ koo jagleel waxtaane kàllaame arab rawatina fii ci biir réewub Mauritanie wante itamit ci àdduna wërëngal këpp jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub Tchada bu réewub Mauritanie di wuyoo ci turu Saïd Mohamed fësal ci biir ay kàddoom ne ngóoru réewub Mauritanie ngi amal ay taxawaay wante itamit di ci amal ay jéego ngir gën a mën a jëmale kanam kàllaame arab fii ci réewub Mauritanie bokk na ci sax yi taxawaay yi nga xamante na ne ñu ngi koy amal muy lëkkale lépp lu jëm ci wàllub liggéeyub nguur gi kàllaame arab ci biir ay kàddoom mu xamle ne daañu yokk seenib matuwaay wante itamit yokk jéego yi ngir ñu mën a cee xuus ba ci kanam amal ci ay jéego yoo xamante na ne dina yóbbu kàllaame arab ba ci kanam a kanam fii ci réewub Mauritanie
Batay ñuy woyalé ci Nouakchott semaine bi nga xamné té moom lañu fa jaglél réew Maroc fi ci Mauritanie mu melni nak doon ab semaine bu am solo bo xamné té nak ñi yëngu ci walu ndjay ak ñënd mi ci Mauritanie ak Maroc yépp kon téyo nañu li nga xamné té nak moy xew xew bobu lé mu melni doon ab xew xew bo xamné té itam ab occasion la bo xam dina may ñi yëngu ci ndjay ak ñënd ci fi foyte ci Maroc ak Mauritanie wépp ñu mëna léral jafé jafé yi nga xamanté nak mom lañuy am bu ñuy duggal ci Sénégal ndjay ci frontière bi dox ci digënté réew Maroc ak Mauritanie dinañ ko léral waye itam jaay kat Mauritanie dinañu léral itam li nga xamné moy doxalinu marché bi ak walu ndjay ak jënd mi fi ci biir Mauritanie dinañu dem ci besuk fuk ak juroom ñettelu fan itam fuk ak juroom ñettelu fan di bëss bi nga xamanté ni bëssuk fukk ak juroom ñettelu fan ngeen balma di bëss bi nga xamanté nak moom lañu jaglél diko magal ñi nga xam ñom ñoy alkati fi ci biir Mauritanie mu melni doon na xew xew bu am solo bo xamanté ni kilifa yi ñu denk walu karangé fi ci Mauritanie léral nañu nak djégo yi am solo yi nga xamanté nak suñuy alkati ñi ngi koy def lolu nak feñ ci réew mi waye itam ci yëngu yëngu yi nga xamanté nak mo am ci aduna bi wërngal kep ci andak Fatima Fall fukki fan ak djourom ñent ci wérup décembre yamok ci réwup Mauritanie fanwer ak djourom ñentelu at go xamantene ne sos nañu ci mim réw ak keuruk takader bi ñu di pé police a bus bi di bus ak go xamantene ne dañ koy magal ci réwup Mauritanie rawatina ci ak keuruk takader yi a ci keuruk takader gi ñu dippé école police a bu réwup Mauritanie ci Nouakchott nañu amalé am magal bëss gi ñu mel a ci téwayup ay kangam yi nga xamantene ni seeni xel maccina lu jëm ci walu karangé wanté yi tamit ay ndawu réew mi ñëwon féké ci bëss bi ñu mel a ci kaddu ndaw gi nga xamantene ni mom nañu dippé ci Nasran directeur général de la sécurité bu réwup Mauritanie a kokulé a feussel ci biir ay kaddom né bokku na ci taxaway yi nga xamantene ni réwup Mauritanie da ci tek tanku kanam liko waral du lenn ludul taxaway gu mucc ayib yi nga xamantene ni suñu keuruk takader yi dañ ko taxaw ci ar karangé askan mi wanté tamit ar karangé nguur bu réwup Mauritanie mu feussal ci biir ay kaddom ne bokku na ci taxaway yi nga xamantene ni jotona am ci réwup Mauritanie a té réwup Mauritanie genn ci lu jëm ci walu politique du lenn ludul taxaway gu mucc ayib gi nga xamantene ni suñu keurup karangé yi dañ koy faral diko amal ci biir ay kaddom amu sargal keuruk takarangé bu réwup Mauritanie wanté yi tamit yëkëti kaddu yo xamantene ni tamit daf ko jaglél keuruk takader gi nga xamantene ni abus nako fukki fan ak djourom ñent ci wérup décembre ñom nañ doon magal ci biir réwup Mauritanie fanwer ak djourom ñentelu at go xamantene ne def nañ ko afi ci biir réwup Mauritanie di ar karangé gu askan gu réwup Mauritanie ci xibaare ke bitim rew ki nga xamantene nak moy Abdul Majid Tebboune biñ ko falé nak ci bop rewum Algérie ginaaw jongante palum ci tour yuñ fa doon amal ñu gis né nak ci khutba yu ñëk yi nga xamantene nak def nako ci kanam bu askan wi bokku na ci tombe yu am solo yi nga xamantene leral nako ci ay khutbam mbirum bitim rew way itam mbirum rew arab yi rawati nak Palestine ak Sahel ak fi nga xamni moy Maghreb arab bokku na ci di nga xamanteni ni leral nako ci ay discoursum mudi ay tomb ak ak jafé jafé yo xamni war nako lijeenti bu gëné nak jekku li nga xamné moy groupe Algérie a ci xibaare ke Mali lañuy normalé xibaar yi l'armée bu Mali ñom xamlé nañu nak né sen juroomi soldat ñak nañu sen po bakkan ñen ñi jëré ci ay gañu gañu yu metti ci ap explosion bo xamanteni mi ngi dal soldat yi ci bërepp bi nga xamni ñuy wax Ombor yi nek ci digg ke rew Mali ci li nga xamantene nak soldat sa xam nañ ko ci ap yenekay alarba leral nañu nak ne sen ñaari ke soldat ñom ñoo jëk ke fatu ñett nak jël ci ay gañu gañu yu metti ci fi nga xamantene nak mom moy bëre bi nga xamne moy wax Ombor yi mudi nak ap danaka jey ju metti jo xamne dal na rew Mali jamono ji ñu gis ne danaka buñu xolé ñi nga xamanteni nak ñoo ci faatu tollu nañu ci juroomi soldat
mbokk yi fi ni ñam ak yeen ci xibaar yi ñu fàttali leen li gënoon fas ci bopp xibaar. Ab dëppoo ci diggante Mauritanie ak kërub islamique bi yëngu ci yokkuteb kër yi moom seen bopp ñoom nag daal dinañu rek xaatim déggoo ak Mauritanie fas yéene financiel Mauritanie wàllam wi féyte ci teen bi nga xamante nag mooy teenub gaz bi ñuy wax may miim jiitu réew Mauritanie bu jëkk bi di Mohamed Ould Abdelaziz jàpp na ni tere bi nga xam ne mënuñu ko tere ngir mu amal ab jànnoog taskatu xibaar yi ci Nouakchott doon na lu ko metti lool leeral na ko ci jànnoo bi. Ñu ñëw ci ab lan xalaat ab waxtaan ci Nouakchott mu di nag ab waxtaan wu leer woo xam te nañ ko amal ci lu jëm ci doxan doxalinub Mauritanie ci atteb sharia ci Mauritanie. Mbokk yi jërëjëf jëf fi ni yamakan ci xibaar yi fàttali leen ne leen mën ngeen a seetaanaat su neen xibaar ñu weesu bu ngeen duggee ci suñu bànqaas bu Facebook bi ngeen di faral di jànnoo ak moom ci écran bi ñu leen di ñaanal fanaanub jàmm dina la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.